lu ci gën a fës ñun ñëpp xamandoo nañ ko moo di rek li nga xamante ne moom moo di wàllum politique ba tax na nag ci la ñuy tàmbalee ginnaaw démb bi nga xamante ne kii di Barthélémy Dias génnoon na doon amal janook taskatum xibaar yi ngir indi ay leeral ci li nga xamante ne moom moo xew ci foofu nga xamante ne moom moo di siège taxawu Ndakaaru bi nga xamante ne dañ ko saccagé ci kaw loolu nag indi na ci ay leeral ñu àndandoo teewlu ki nga xamante ne moom mooy tête de liste coalition sàmm sa kàddu ci liste nationale bi di Barthélémy Dias. may sàkku bépp coalition bu ñu romb ci élection yi waa sàmm sa kàddu yéen lay waxal bu leen tooñ bu leen saaga ku leen cokkaas nag ngeen bàyyi ko ak yàlla wante ku leen song vous devez vous défendre loolu mooy dëkk parce que nag yaafus amu fi. maintenant nag dama bëgg a wax ci leer dama ne tey ci guddi laa wax ku fi jaaroon démb ba cokkaas fi nit ñi ba dem di yëkkati ay kaddu yu ñaaw su fanaanee këram tey ci guddi laa wax su fanaanee këram tey ci guddi na ngeen ko déggee noonu Sénégal séparation des pouvoirs amu fi su fanaanee tey ci guddi këram mooy ministre de l'intérieur dafa am fu mu far mooy ministre de la justice dafa am fu mu far te su ma juumut ministre de l'intérieur du militant wu Pastef su ma juumut tamit ministre de la justice du militant Pastef askanu Sénégal vous êtes devant vos responsabilités tey nag ngeen di xam est-ce que Sénégal am na séparation des pouvoirs am déet. voilà noonu sax lañu ba tey ci xibaar yi tegu tuuma du ragal ki nga xamante ne moom moo di Boubacar Diallo di coordonnateur bu Pastef ca Grand Dakar moom it indi na ay leeral di ñooñu ki nga xamante ne moom moo di Abbas Fall ginnaaw rek bi nga xamante ne ñoom jiiñ nañ leen ni que ni ñoom ñoo taal fi nga xamante ne moom moo di siège bu taxawu Sénégal bi nga xamante ne moom la Barthélémy Dias doon expliqué léegi ñu àndandoo teewlu ki nga xamante ne moom moo di Boubacar Diallo mi di coordonnateur bu Pastef bu Grand Dakar. dañu ñëwaat la ca gannaaw rek incident yi jotoon na am xëy na avant ñuy agsi ci déclaration wu honorable Abbas Fall parce que boo xoolee démb Pastef Dakar dafa lancé campagne am commencé ko par une caravane et boo nekkee en période de campagne électorale nag je pense que am nga liberté sur toute l'étendue du territoire sénégalais nga mën fa dem fa mën a battre sa campagne mais à notre très grande surprise bi ñu fay jógee di dellu gis nañ ne suñu ay éléments yu bari desoon ci gannaaw ay nit yoo xam ne identifié wu nañ bokk ci Barthélémy Dias parce que gis nañ benn vidéo buy wone ne sax ñoom ñoo ramassé seen ay pièces d'identité ak ay caabi oto yooyu vidéo boobu day firndeel ne kon donc waa kër Barthélémy Dias dañoo ñëw attaqué suñu convoi et dañ leen agressé sax à la limite parce que attaque boo xam ne dañuy utiliser ay jaasi ay gourdin ay yu mel noonu yëpp loolu nag mu doon acte boo xam ne bu ñu ñaawlu la. waaw fayu de moom yaakaar naa ne bu fekkee am na it ñun yëgaguma ne fi ñu ko defee parce que démb ñun bi ñuy loolu dalee bi ñu toogee waxtaan honorable Abbas Fall certes sax am na à chaud benn déclaration bu mu defoon mais moom mi tiimoon blessé yi xam ci kii yu ñu nekk boobu il parlait avec le cœur mais ñun li ñu xam daal te jàpp ko mooy dañoo jóg dem suma seeti suñu ay blessé assister leen waxtaan ak ñoom après dellu dem donc nag en attendant xëy na ñuy élucider kan moo def crime boobu donc yaakaar naa loolu rek laa ci mën a àddu man. noonu la ñuy demee ca douanub Mbacké foofu nag jamono ji politique bi saf na fa loolu ba tax na nag ki nga xamante ne moom moo di Serigne Abdou Karim Mbacké bu nekk tête de liste départementale bi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci kiiraay ak naataange moom yëkkati na ay kaddu rek ngir taxawaay bi nga xamante ne ñii di waaye politique yi rawatina njiiti noonu la ñuy amalee seen i activité ca douanub Mbacké ak di wax ne rek nañu xoolaat nan la ñuy doxalee ba tax na moom mu taxaw ngir dem ca pencum ndaw réew ma ngir rek défendre département bu Mbacké ñu àndandoo teewlu ko. tout simplement c'est ça dañoo bëgg Touba am lu ñuy wax siyaada muy la souveraineté may woo ñëpp sëñ Xaasim wax nga léegi ne jàngalekat nga yàgg soxna Mariama waaw budget bu Sénégal dañuy natt depuis 1960 di ci génne wàllu jàngale
ana wàllu waa Touba. voilà ñoo ngi jégalu ci qualité son bi nga xamante ne moom la ñu doon wane léegi nii image bi ak nga xamante ne son bi melul comme nu ñu ko bëggee ñu ngi ciy jégalu bu baax a baax noonu nag la ñuy li nga xamante ne moo di ndar keppe xibaar yi fii ci diwaanu Sénégal waaye nag fi nga xamante ne moom moo di Touba comme ni ñu koy indee bis bu yàlla sàkk Soxna Jaara xibaaru Touba yi tey nag benn élément rek lañ ci am ngir rek ñu fas yéene ko jukkil ñi nga xamante ne ñoom ñoo di téléspectateurs yi kii di Jibril Khoule moo ñu ko defaral ñu àndandoo teewlu bi les éléments. mi ngi sosu ñu ngi ko créé en 2020 jamono ban koy créé nag doona guddoon kuréel ndax boobee ay mbokki taalibe ay kilifa yu nekk bitim réew dëkk Daaru Muti di taalibe borom daaru di ay sëtam ñoo xalaatoon ni jamono joojee kat nit ñi aajo woon nañ ndimbal ngir Covid 19 beeg ak état d'urgence bi jamono yi nit ñi nin aajo woon ndimbal ñu kenn ku ci nekk génne sa poste dara ñu boole ko ngir dimbalee ko nit ñi. bi ñu ko defee nag muy lu am solo doon loo xamante ni wax dëgg yàlla nit ñi aajo woon nañ ko ñëpp it gis nañ lii jëf ju yaatu woon la. ci bu loolu weesoo nag ci lan xalaat nag lii wari su ko bàyyi muy dem nii rek war a nees koo jëmmal concrétiser ko def ko kuréel ci lan dem ci jamono yooyu Serigne Abbas mi fi nekkoon xalifa borom daal laaj bi ci ndigal Serigne bi joxe ci ndigal ñaan ci boole ñoo ak njabootam ku ci mel ni Serigne Abdoul Khoudous ci la kuréel bi sosoon ak tàmbali di liggéey na fi liggéey yu rëy la ci jiitu mooy ay garab yoo xamante ni jënd nañ lu mat 110 garab def ko ci jumaa ji ak li wër jumaa ji wut lu mat 600 garab aussi séddale ko nit ñi yemuñu foofu tabax nañ am maternité boo xamante ne pratiquement 30 millions mat na ko yemuñu foofu fi ne nii nag li waral bis bi tey ji mooy 500 lampadaires lañ jënd yoo xamante ni ci kuréel gi moo ko jënd ci fonds propre maanaam li ñuy cotiser di ko boolee lan boole ba mat ay 9 millions et poussière ñu jënde ko ay lamp ku ne ci dëkk bi te xam ne Alxuraanu Karim moo ko sos kon nag waa dëkk bi bu ñuy jóg di dimbale nit ñi danañ ci boole daara yi. kuréel la ko voilà mu nekkoon ñi nga xamante ne ñoom ñoo di association takku defar Daaru Musti mi nga xamante ni jënd nañ lu toll ci 500 lampadaires may ko askan wi may ko dëkk bi ngir rek li nga xamante ne moom moo di lumière mën a am ca boobule dëkk di Daaru Musti mu nekk geste bu am solo sëñ am.